asalaamaaleykum Cheikh Abdallah borom efficace yi lay sant bu baax di la gërëm ci dal bi ñu dal fii sa kër ñu bàyyi la nga yëg suñu mbokku internet Infos yi ñu doon dugg ci waxtaan. alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli yaa ayyuha shaykhi ughfir lana bi hadha al-ma'dar wa ta'tafi bi nadratin ta'ti lana bi safari ayyuha al-musahidina al-kiram nusallimu alaykum bi afdali tahiyyati al-islam tahiyya ahli al-janna ala wa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. dinaa sant yàlla da julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi nuyu waa site internet Infos ak képp ku koy teewlu ci Sénégal ak ci biir Sénégal ñu ngi nuyu bu baax baax na yow bu sell dina wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. xam naa bala maa dugg ci waxtaan bi sax fi may doore ñaari question yi dama koy boole sax mu doon benn bi ci njëkk mooy lu waral ñu naan la Cheikh Abdallah borom efficace beneen bi ci topp mooy numéro yi ñu ne dana naqaree jot ndax mën nga ràññale nit ñi waral loolu ak yan numéro moom nga yor ak yeneen yi nga xam ne si ñoo di téléphone yéen la. waaw alhamdulilah beneen yoon di kontaan ci ñaari laaj yi nga ñuy laaj bu baax a baax ndax wax dëgg yàlla nit ñi buñ la soxlaa dina jot dafay am solo solo muy am na numéro yoo xam ne joxe nañ ko muy 77 034 83 90 ak 70 402 40 76 yooyu ay numéro la yoo xamante ne joxe nañ ko kuñ ci woo dinañu jot waaye numéro bi nga xam ne moom laay joxe tey ba maye ko moom bu doon numéro boo xam ne loolu ci woote dama jafe-jafe rek boo déggee alors ñu xam ne borom efficace moo wax ak yow muy 77 241 18 98. efficace numéro personnel. waaw boobu mooy sama numéro personnel mu nga cee woote nag bu jafee. ndax wax dëgg yàlla xam nga nit ñi tam mënoo leen woo ñu teg la seen soxla yi pare nga tëdd dina la xam nga loolu lu nekk. dèjà boo jëlee soxlaay jaam di ci ñaan yàlla di ci liggéey kooku doo am jot boo xam ne ku la woore nga mën koo wuñ. waaw loolu moom ci la bokk. waaw bu fekkee efficace bi nag loolu moom wax dëgg yàlla tam naan suñu ñaan gu nangu la man loolu laay wax. ndax bañ nekkee ay ndaw bàyyi fay caaxaan yépp duglu jaamu yàlla ak xam-xam di ko war di ko gëstu di jàng asraar di ko jàng ci xaruf yi di ko jàng ci rawxaan yi dem di dagg xaatim yi di jàng tur yàlla yi di jàng tamit al mu najum yi di jàng nañ ci yoo xam ne wax dëgg yàlla mënuñ ko fu ñu sol nii macha allah yooyu yëpp nag buñ kanam jàng dara newutoon suñu objectif saa bu ñu wérdoo ba pare yi ñaan yàlla mu yàlla mu ijaaba joo xam ne ijaaba bu efficace lay doon boo xam ne ku ñaan yàlla léegi-léegi rek mu daal di ko gis ci saa sa incha allah te alhamdulilah buñ ko commencé ba tey yàlla ñu ciy may toofe bu baax a baax waaw loolu andi efficace bi macha allah loolu waral dàkkantal bi ñu naan la borom efficace loolu am na solo beneen bi xam naa bala ñoo dugg ci dëgg-dëgg ci mbirum lasraar beeg yu mel noonu ci ñaan bi dañoo seetlu jamono bi benn phénomène bu xew ci fajum rab nga xool ci télé yi nga xool ci site internet yi façon bi fajaral di mott di xalam di daam moom day dem ba da nga naan ñëpp lay ay rab lañ yor ndax loolu mooy fajin bi wala de foofu nga ma laaj tam am na solo bu baax a baax ndax man du ma tudd turu kenn waaye xam-xam moom xam-xam la te ko jàng xam ne lii xam-xam la mais gis nga rab kenn du ko fajee noonu gis nga gaynde boo ko yoree yor ko sa kër wala ma ne xaj sax nga yor ko sa kër di ko yàq mu jékki-jékki di boobu kooku nga jox ko yàpp boo ko joxee yàpp yaakaar naa ne du ko faj du ko defal dara du calme kon ñi nga xam ne dañuy def yu demee noonu di boo nit ñi ñuy ñëw si ñoom ñuy di leen jot ñuy daan ci suuf leen tuural deret te wax dëgg yàlla rab bu demee ba jàpp yi sonal ko rek xam ne nekkul jullit te rab yi nekkul jullit dañoo bëgg deret day nga ray luñ deret ka fa dem na xam ne kooku fajaluñ ko rabam mais dañ koo calmer rabam te yaakaar naa ne sibur rek dañ ko war a faj waaye waruñ di ko calmer ndax nit ki boo ko calmeree tey bu subaa mu dikk ak koo sonal nga ko te beneen tamit benn affaire bu mag bu ci nekk muy rab ñoom ñoo ñu ëpp. rab yi waaw ñoo ñu ëpp
ndax ñoom ñoo ñu gën a gudd fan. beneen bi ci topp mooy ni ñuy amee rapport sexuel ci ñoom ñoo leen koy amee. gën a gudd fan bi ñu gën a gudd fan dañuy say seen biir moo tax ñoom dañuy ëpp xam tey léegi nekk dina téeméeri at tey neexul compte bëriwutul te ñoom nga ci gis ko xam ne tey dund na tey juróomi téeméeri at ba juddee at sax da nga dund xam mu kooku doon tey mu fekkee na sa jamono yi maamaa ci maam sa maamaa ci maam ba ci yow ba sa maam juddoo moo ko njëkk a teg loxo njëkk a docteur bi di ko teg loxo def ci moom lu ko neex bi sa papa juddoo kazalika yow tam nga judd tamit kazalika waxuma dara waaye rabbee lay téye di la aar sa jamono yu ndaw boo lekki suuf doo dee xam nga xale yaa ngi wan na ay weñ te duñ dee ah xale yaa ngi lekk suuf te duñ dee xale yaa ngi loo xam ne bu ko mag defoo mu rey ko te xale yaa ngi koy def di leen rey rab yi ñuy ànd ak ñu bëgg leen ñoo leen a aar rab boobu nag bu nit ki demee ba mag bëgg jël yoonu boppam rab bi gënalu ko yow nga ne yow ko jox 500 000 francs wala 2 millions wala 5 millions nga dindi ko ci moom kooku mu ngi lay nax du tàqali ko moom mukk caat du tàqali ko moom mu ngi koy nax kooku duñ ko defal dara lu defal ko dara mu calmer rab bi neexal ko voilà su fekkee nem sax am nañ accès ci moom ndax am na rab yoo xam ne gis nañ yomb wax ak ñoom yombut waaw te rab buñ ko faj ci nit ki naan ko waxal lii lakkal anglais lakkal olof defal nangam defal nii loolu faju rab li koy faj mooy rawxaan bi yàlla bind mu am ak nit ki kooku moom ngay jëflanteeg seet yan sarax la ban nga sarax ko waxtaan ak moom Chinois ak Chinois ñoo mën a waxtaan bu olof waxee Chinois dafa fekk mu dégg Chinois rawxaan du jinni du rab mu def la mu yàlla bind ñu ànd ak nit ñi sa rawxaan ngay jël am nooy waxtaanee ak moom jëflanteeg moom yokk dooleel bu day waxtaan ak rab yi négocier ak ñoom ñu bàyyi la nga nekk si jàmm. kon tuuti rek ci leen tural rek da ngaa jàpp ni loolu moom du lu gën. loolu du lu gën loolu du lu gën deret lu baax la ndax su baaxutoon yàlla ñu ko digal ñu di ko raj ci Tabaski. naka noonu tam sarax la waaye liñ koy defee loolu moom da mënta faj daf koy calmer wax naa ne tey xaj bii boobu nga bëgg mu génn kër gi te yow mënoo ko génnee kër gi nga wax doon kër gi ne ko léegi xaaral ma jox la yàpp mu lekk yàpp bu noppi wala kër gi déggatu ko nga xam ne génn kër gi dafa lekk yàpp bu noppi waaye génn kër gi mu fa nekk ba tey te léegi si bu ko neexee mu yëngalam te mën na gën a foos sax ko yëngalam comme que ngëlante am na ci ñenn ñi xamuñu dëgg-dëgg faj rab ñi koy fajat ñi ko mën a ñu ko mën léegi lan mooy nekk yoonu faju rab dëgg ni mu ko war a faj mu tegu ci yoon. fajum rab ni ko war a fajee balaa dara xam-xam la boo xam ne ñu ko war a jàng xam-xam spécial la jàng turi jinne yi xam rawxaan yi boo ko takk nga jàng rab xam rab dañ koy xam am na ay xeet te am nañ ay tariqa sax nag. waaw da ngay jàng rab ba nga xam ne tey boo toogoon tey xamee xesu rab yi. bu la rab nangam rombee nga xam ne xet bii ma xeñ kat kii diir rabu nangam ci la bokk. loolu la ñuy xam la. ginnaaw loolu nag nga dara dugg ci biir seet rab buy yàqal fu nga koy yàqalee. fu lañ njëkk jaaree ci moom ay état bam ci nit ki koy yàqal. yaakaar naa ne boo xamee ay état bam nit ki ci bu koy yàqal ci nga mën a tiim nit ki xam kii fan la rab bi toll ci moom ci yàqal ko. ak fan la romb ci moom ci yàqal ko. su ko defee nga door a seet nan ngay jëflante ak moom. ñu door ko jëlee foofu noonu incha allah. xam naa point boobu donc sax doy na émission bi ñu rab ak xeet yu mel noonu mais waxtu bi moo ñu ko dut may. dañ ciy laal rek tuuti xam naa beneen yoon danañ seqat ak beneen jataay boo xam ne c'est spécial waxtaan pour rab la beneen bi mooy mbirum noob. noob moom dama koy faral di wax sama émission yu bari sëriñ si ñi ci essai bari na trop. parce que bari na ñuy wax ne mën naa noob te dañ ci maanaam bu ñu demee ba ci biir dañ ciy essai. waaw dafa am boobu sax nga baal ma am lu ma ci leeral pour wan nit ñi kese daan ne man xam naa li ma laaj nii xam naa ci xam-xam efficace gi ñuy wax tam yàlla may na ma ci trop dafa am noob ak noot dañ koy wax te nekkul benn noob dañ koy defal ñaar ñoo xam ne ñoo bëggante ñoom ñaar la ñu noob ñoo xam ne bëggante nañ ñoom ñaar te bëgguñ seen diggante yàqu ñu noob leen ñoom ñaar te ñu ñaar ñu gën a bëggante noot dañ koy def koo xamante nii mu ngi nekk ci barab di liggéey ñi nga xam ne ñoo ko féete kaw di ko suufeel di ko noot waxuma dara waaye dafay liggéey bu weer dee sax duñ ko fay wala nga ne ci kër di sëy
dégg nga maam ñu ngi fa nekk ak gisee ak ñoom ñu fecc la mag tuutal la teg la ñu suuf ba def la mujj def la mbaam te fekk yow jaamu yàlla la fi andi loolu moom mooy noot loolu su boobaa la ñoom ñaar ñun ñun nag liñ leen di defal du nekk benn kii dañ koy dimbale ñoom nekk ak ñu seq ak moom jàmm bëgg ko boole ko ci seen biir ginnaaw am jub rek moo ko intéressé su waxee ak ñoom ne leen nangam ak nangam laa bëgg ngeen jox ma sama salaire wala ngeen defal ma lii wala ngeen defal ma la ñu nangu ko loolu moom ak noot ñoom ñaar kii góor la kii jigéen la noot nag moom la ñuy def si diggante ñaari nit ñoo xam ne ñoo bëggante ñuy dimbale leen ba nga xam ne seen bëgg dina gën a yokk wax ma dara waaye tamit seeni parents sax dinañ ci ànd bu rafet boo xamante ni incha allah rabbi soobu yàlla dinañ ko takk daal ci salaam. léegi bu fekkee ñaar ñuy sëy bu pare nga xam ne sëy bi am na ba nu amee doom wala xeet yooyu mais diggante bi day am ay problème mu tool di am ay jafe-jafe ñu bëgg léegi neexalaat sëy bi. waaw loolu nag gis nga nit bu ñu la andilee feebar. da ngeen xool feebar bi lan moo ko waral xam nga boobu métti comme daal ñu yaakaar ne sibbiru la n'est-ce pas yeneen feebar yi métti nekk yeneen feebar mu ngi métti boobu te nekk sibbiru diggante bi yàqu ci biir néeg bi sëy man dama ciy wax ndax yàgg naa ci liggéey balaa dara am na ñoo xam ne du rab du liggéey du ay saytaan yi daañu jaxase mais ñoom ñaar ñi nekk ñoo bëggante wut. ñoo bëggante wut. ñoo bëggante wut. ñooñu nag boo xam ne ñi nga bëggante wut ñoom ñaar nag ñoom ñaar ku nekk mooy tànn suwaam kii na ko bàyyi ma nga dem ànd ak sa jaam kii na bàyyi ma ànd ak sama jaam boo ko teg nag nga seet gis ne ñoom ñaar ñi bëggante nañu waaye saytaane moo leen yàqal maanaam rab moo leen yàqal xam nga tey yaakaar nañu tey ma dellu si wax sax ci point bi gaa weesu nañ ko mais xam nga yaakaar nañu tey ñi rab jàpp mooy nit ñi daanu di xelif-xelifee rab nga jàpp ndikki sëñ bi mu jàng dan am na note yu baax de formation génne diplôme yu baax di liggéey bu baax di fayal waaw bés bu takkee jabar day rab bi sonn mooy du am jàmm jabar jigéen tamit dana góorgóorlu tam yor taar bi mu war a yor am bay góor trop ba ni jëm naan diw nangam nga takk ko takk bu baax yóbbu ko waaye nag bés bu sëyee rek am problème loolu sax daf koy def waaye itam di nga dëkk ci kër tamit ya nga nekk ñi inda ñu liggéey la yàqal sa diggante ak sa borom kër xam nga nit bu sëy see ci kër ku nekk mën na koo xañ jàmm waaye bu ko jëkkëram xañee jàmm rek subaa dutul am jàmm ndax dëkkat yi moo ko fa andi ndax jaamu yàlla la te jaamu yàlla yombut waaye tey bu nit di jaamu yàlla tey ne ñëpp na ko tey doo fi jaamu yàlla te yàllaa ñu nangu jaamu yàlla est-ce que dina mer mais bés bi demee ba xam ne man sama jaamu yàlla jii kat yàlla bëgg yow kër yi su boobaa ko am na problème. léegi doguma la sax mais bu fekkee sëy bi nag dafa am ñu ne ci ginnaaw yàq ay liggéey la ci suuf. loolu laa la wax léegi. am na ñoo xam ne ñoo yàqal jigéen ñi seen biir néegu sëy yi xam nga da ngay seet si jamono ji tey ñu ne sëy boo xamante ne nii ñëpp ànd ci daanaka am. nuñ koy wax. waaye man dama ko weddi. tey comme jaaree ci yoon tey. ñaan ñu bëggante balaa dara seen yaay ak seen papa di yëg nit boo jóg di dem di doxi farata ngay doxi ki nga bëgg jullit la yaakaar naa ne kooku dem doxi ko ñaan yàlla yéwénal seen biir loolu dara newu ci ñaan yàlla boo demee kenn du la wax déedéet parce que yéen ñaan ñu ko war a seq yi ñaar diggu ngeen bu pare man li ne sama problème mooy ñaan ñoo xam ne dañoo bëggantoo di naxante rab jàpp leen kenn liggéeyu leen man ñoom ñoo nekk sama problème mais ñaar ñi nga xam ne xam nañu bëggante moom nañu fexe ba seen goro ak seen njëkkee comme ni ñu koy waxee ñu déggoo ak ñoom benn ñoom trop loolu sant yàlla may nañu ci baax a baax ñu ciy dégg ñu ciy gis taw. léegi bu fekkee ñaar ñoo xam ne bëggantewul maanaam su ma nee ñaar ñu bëggantewul mooy kenn ki bëggul morom tey par exemple xale bu jigéen bi bëggul ko góor bi bëgg koo jël soxna ndax loolu nopp mën na koo boole. waaw nopp mën na koo boole. waaye nag man dafa am loo xam ne man dama koy bañ. am na loo xam ne tooñ la ki ñàkk bëgg. moo tax mu ñàkk bëgg moom tam dafa am keneen ko mu bëgg. wala moom bu nekk mag tey xool ne tey moom tey jamono ji tey say jotagut. mu bëggut say léegi ndax nit ku nekk yaa moom sa bopp. kooku man sama bopp daa koy xool nit ba ñëw ci man ne ma kii kat bëggoo man maa ko bëgg dama bëgg nga dimbale ma takk ko. ma lay doxal ci lu mel noonu loolu jarul muy am. ndax sax jarul muy am moom mooy
fii lépp lu fi am dafay jeex. kullu man alayha faanin loolu alxuraan ko. tey boo noobalee ndikki say koo xamante nii tey kii bëgg ko woon léegi di si biir noob bi jàpp na ñu dem ba am ay njaboot ba si ñëw say bi tas lu koy tas noo bàyyi yàpp noo bàyyi. kon loolu daal. noo bàyyi yàpp lu mën a nekk la nag xam-xam la lu mën a nekk la bu mu fi nekk dañ koy def am na ñu koy def waaye nag wax dëgg yàlla man loolu tàmm ba koo def ndax bëgguma tooñ doomu jàmbur. yaakaar naa ne tooñ gën si lay nga def lu nit loo xam ne ba am na sabab bu ko def. bu dee ki si toog yàgg mënut a am borom kër tey fu mel ne Ndakaaru gi sax laay joxe par exemple des fois dañ ciy gis jigéen ñoo xam ne dañuy suivre seen jàng ba pare am ay diplôme ba am liggéey toll ci ay 35 ans jëm 40 ans te mënuñu fexe ba am borom kër maanaam bëgg ko torop mais mënuñu ko am ku mel noonu ndax mën nga ko defal ay ñaan ba borom kër gaa yi ñëw. alhamdulilah benn yoon maa ngi kontaan ci loolu bu baax a baax laaj ba nga ma laaj ndax tey bëri na tey li nga wax ni bëri na sotti dëkk bi waaye loolu njëkk ñu wax ay affaire rab ak yi loolu ñoom seen bopp lay nekk. yow na nga mën a nangoo yow nga moromanteeg say morom jigéen objectif am ci àdduna nekkul dara lu mu ñëw produire yokku nit ñi te yàgg mu ko ba nit ñi juddoo ci xar yeeg nag yeeg bëy yi déedéet loolu moo nekk tey pour yàlla andee ci dëkk bi tey pour nga war a yokk xeet yow nga war a sëy doo yokk xeet dem toog ba ak 40 ans ba nga xam léegi mën a pus léegi mënatoo am doom te yow bi la yàlla di bind nga ñëw pour nga jur doom moo taxoon kon est-ce que yàlla na ko jox jëkkër d'accord daa neex seen nag am na sans ay doom ak yenn di ñëw waaye est-ce que yàlla mën na ko jox jëkkër beneen su fekkente ne nit ki dafa nekk di jàng nga topp ko mu am taar trop wala rab bi def ci moom taar bu rafet ñëpp topp ko bëgg ko waaye ku ñuutu ko mën a takk kooku moom ko dikkee dinañ ko ñaan yàlla dimbale ko ba ñu takk ko ci yàlla ak sunu suma xam ne te buy am xaaral ma wax tam te buy am du am jëkkër coomo buy am du am jëkkër coomo jëkkër bi mu bëgg lay am waaw dina am jëkkër joo xamante ni dina sant yàlla trop wax ne wax dëgg yàlla bi ma sëriñ bi ñaanee daal jëkkër ji ma am daal maa ngi sant yàlla ci moom bu baax a baax la kon daal ku bëgg jëkkër ji ba amaa daal fan ñëwal alhamdulilah mën ko yor insha allah ni ko def ci ni mu war loolu rek lañ bëgg jëkkër ji am alal rek bisimilah nañ ñëw bu ñëwee ñu dimbali leen rek l'essentiel jëkkër ji yow na nga ko bëgg rek donc yàlla boo dikkee dina dimbali ba nga xam dañu ko càngat yoo xamante nii balaa moo jeex suñ course gi liñ ciy def balaa moo jeex nit da ñëw ne salaamaaleykum wa rahmatullah contraire bu fekkee góor ñi ko fay nuyu bu fekkee góor ñi bëgg soxna yi am alal na kon ñu góor ñoom fi loolu rek la ñuy wër waaw xam nga nit ñi nag ñoo nekkul benn am na góor ñoo xam ne tey ñoom nañu am soxna rek dañu tuñ baax na liggéey am ñoom dañuy tàmm kuy liggéey quoi am na ñoo xam ne tam ñoom li ñuy bëggee soxna rek yem ci am na ñoo xam ne ñoom bëgg nañu soxna waaye bëgg nañu tam soxna boo xamante ni tamit ku am alal lay nekk waaw borom mbooloo lay nekk borom daraja lay nekk loolu ñaan mën na ci dara waaw ñaan mën na ci dara kay fii mu wax la dëgg mu leer secret bu ne am na fi secret bu nekk am na fi dafa am lu ñuy wax muy secret ak ñaan yàlla ñu koy faral di wax ma gën laa wan ne li ma lay wax ni dafa koo xam dafa am ñaan yoo xam ne ay ñaan yu nangu lañ ba pare ñu jël ko dajale ko teg ko rëdd ko teg ko mu nekk secret maanaam ñaan yu nangu ba pare ñu jël ko boole ko teg ko mu nekk secret loolu nag boo ko tag nga teg sa turu yàlla toog di sikkar di ñaan sa borom na ko may ma nangam allahumma xam daa am na secret moom boo ko defee moom daanaka fu mu jaar day jàpp fu mu jaar day jàpp waaw te dañ ko defee si jëkkër noonu tamit defee ko si soxna noonu tamit noonu lañ koy defee noonu tamit ci ku bëgg am doom su mënuñu am doom surtout loolu day sonal jigéen ñi léegi am na ñoom ndeysaan dañuy mujj sax seen borom kër yi dañ leen di paasal ñu dem ba Europe ñu def ay faju foofu ci tubaab yi ba sonn mais dara waaw loolu tamit li ñu war a seetaan la yaakaar naa ne jigéen buy sëy ci kër suñ réew mi ñu xamante nii daanaka yaakaar nañu tey képp ku sëy ci kër ñaari at gisuñu na ko doom rek ñu ay bën ba naan dafa feebar dafa nangam am na suñoo xam ne dara jotu leen de rabareen teree am doom
ndax rabbee def saa boo xamante ni tey jigéen bi mu ngi nekk ci période boo xamante ni tey war na see mën a jël ëmb bu demee ba borom këram war koo mën a jot bu fexe bu yàq seen diggante période boobu lépp dañu ne si jàmm. damay wax ni jigéen ñi xam nañ ko bu baax a baax. période boobu yëpp dañu ne si jàmm benn yoon ba période yooyu weesu ñu door a jubawaat. am na yeneen yoo xamante ni tamit rab yi ñoom ñoo koy yàqal seen bopp te dañ ko yàqee ci ñu tere seen borom kër ñu tere ku góor gi àggati ku jigéen gi. loolu dafay am. loolu rab da koy def. rab da koy def. rab da koy def liggéey da koy def. kon daal rab li muy gàllankoor bari na. rab nee naa la xam naa rab moom dinaa ko jagleel émission boo xam ne si waxtu yi. moo ma rab. nee naa leen rab nekkul ne ñii daanu di juuxu dof ci mbedd mi di dox ci mi seen yére ñoom rek am rab ñëpp am rab. ñëpp am rab macha allah beneen bi mooy boobu moom soxal na nit ñëpp parce que ñëpp ko bëgg. am xaalis am ci alal ji tabax ci kër yi tawal ci oto yi. loolu la gars yi bëgg gars yi dañuy sangotoo takka ba sonn mais dara gars yi alal daal lañ bëgg ndax secret alal man am na fi buy may alal. n'est-ce pas gis nga nit koo xamante nii newul ci entreprise kuy liggéey. waaw wala foofu dafa sori. tey jii tey ñu xool tey benn kilifa yoo xam ne tey ay kilifa la ay conférence la ñuy dem. ak ay gàmm. tey xëy ñu liggéey dara doo dem mu fekk oto bi doo leen versé. te pourtant ñi xëy di gontu bu ñu amee soos ñooñu dañuy dem di fajal leen ko. duñ ko jëlee. kuñ ko jëlee maanaam. secret xaalis am secret xaalis a ngóob. secret bu may xaalis. secret bu may xaalis a ngóob. léegi secret xaalis am na. ndax bu ñu ko defal gars yi. ñu ngi koy defal gars yi. waaw ñu ngi koy defal gars yi kay. alal daal. ñu ngi koy defal gars yi kay. mais est-ce que ki ñëw mérite nañu def ko nekk. xam nga gis nga ñun dañoo am benn problème boo xam ne nit ñi dañu ko teg à chaque fois. te loolu boo dañu ko teg muy boo dikkee rek bëgg a bërëf li nga bëgg a dem si yoon déedéet. docteur sax da ngay dem ci hôpital mu lay jox ay rendez-vous yoo xamante ne am lay diire ngir faj benn feebar boo xam ne ci yow tey bu noo xool sa jëmm ji mënoo ko gis. loolu mooy lu nekk dafa am la boo dikkee nga bëgg secret la ñu xool ba xam ndax yow est-ce que yow mi war nañ laa defal ne war defal ni yem lépp. nekk ak lim attan am na nit ñoo xamante ni tey boo leen doon liggéey alal fii ba déwén duñ ko am seen tabiya la loolu yàlla ko def si ñoom. ma jaaree ba sax xaw a dugg ci yàlla mënul jóg maa la koy wax léegi-léegi ci ginnaaw. nit ñi dafa am ñoo xam ne ay nit yu wërsëg lañ am ñoo xam ne nekkuñu ay nit yu wërsëg su ma ko waxee nag xam naa dina jaaxal nit ñi waaye dafa am tax ma wax ko. ndax dëgg nit ñëpp ay borom wërsëg lañ ndax ñun jàng nañ xam nañ bu baax a baax la ñëpp yàlla bind leen pour ñu nekk ay borom wërsëg ñu ngi xëy ñu ngi lekk ñu ngi naan mbaam bi sax muy xëy di am lu mu lekk tax dëgg yàlla liggéeyul dara melentaan sax ñu ngi am lu mu lekk te jën société bi jëriñu fi dara kon ñëpp am wërsëg waaye nag am bi nit ki bëgg mu am ko ay alal ak ci kër gi oto su ko bon ko am de xam nga loolu tax seet am. waaw xam nga dinañ gis tey nit koo xam ne dafa dugg ci dara wax ne seetal na ba xam baax na am baax nga seet. boo seetee nga gis ne dafa baax ma ne ko waaye lii dafa baax mais boo seetee gis ne du baax moom mooy du baax. kon léeg-léeg nga seetal xam ne kii du koy am alal day sonn rek. mais xam ne kii day sonn daal di am alal. mais est-ce que nit comme tabi xam biddiwam mën na nekk taxaw foo xam ne si kii amul wërsëg maanaam sëriñ ñaanal jël ko kurus ba nga defal ko moom alal. koo xam ne biddiwam dafa am fu mu taxaw. waaw ba mu taam wërsëg. waaw ñu ñaanal ko dimbale ko am alal. su boobaa dañu jëflante bi kii xam nga dañuy jëflante. biddiw ba lañu jëflante. biddiw bi lañu jëflante. looloo waral dinañu mënta dégg. nit ki dina nekk Europe nekk Sénégal liggéeyal ko duñ ko jox saafara duñ ko jox noonu mu tàkk duñ ko jox dara ñu toog fi ñu toog alhamdulilah ci kàttan yàlla ginnaaw bu jàngee xam-xam ñaan yàlla nanguñu ci bu baax a baax ñu liggéey ci biddiw bi jëflante moom ñu gis boppam. kon nit mën na am aajo fële ci bitim réew nga toog fii nga toog liggéey li nga liggéey te sa dara du dem doo jëflanteeg. dara du dem yooyu yëpp sa yóbbante. dara du dem. dara du dem waaw. kurus rek lépp ci kurus. lépp ci kurus rek. kon mën ngaa may kayit nit te du sang maanaam du loo ko jox mu sangoo wala lu mu tàkk. na fekk mu jug dem déposé kayit yi ba pare su ko déposé ba pare. dañu wax ne déposé na kayit
balaa dara ñu toog seet ba xam ndax kii est-ce que lii war na ko mën a am wala waru ko moom su ko mënee am ni gaa liggéey li ñuy liggéey dana ko am waaye am bi day gaaw. bu fekkee mu déposé ko. waaw ah tamit doo toog sa kër da ngaa bëgg kayit bi. waaw tamit sa carte d'identité di nga judd rek toog sa kër ne doo am carte da ngaa bëgg carte d'identité yow la ñuy dem rek doo leen dara. mais xam nga loolu sëriñ si def ñu jaaraat parce que sëriñ day toog rek naan damay may nit kayit ci sama wala xeet yooyu te xamuñu si kooku ba xam déposé na wala déposé moom laa lay wax man nit su ma wooyee ne ma kayit nangam laa bëgg damaa bëgg a tukki wala mu ne man de tukki naa bu yàgg am naa lu dul jeex am naa nangam ci ay biens foofu Sénégal waaye ñëw rek laa bëgg. ma naan ko dugal ngay kayit lu ma tontu te la ma tontu ci laay basé liggéeyal moom ci loolu su fekkee dugal na ma liggéeyal moom ci ginnaaw mu dugalee ba pare su fekkee dugul ñu laaj lu ko teree dugal mu seet waaye fekk dugaloo ay kayit am na yoo xam ne da nga koy pexe ci zahir ñu pexe ci baat yàlla validé loolu la waaye doo ñëw rek taxaw rek yaakaar ne mbir mi da ngaa wutale sa kaw la wala doo def benn yitte mu ñëw déedéet am na nag nay am maanaam am na yoo xamante nii moom yooyu yaakaar naa waruñu see jàpp xel benn yoon loolu xel mën na ko mën a nangu. da ngay dugg xalwa. ndax da ngay dugg xalwa. bu baax jamono yii rek génne nañ ci boo xamante ni gis nañ ci ñu rafet wax dëgg yàlla ci réew mi comme ni ñuy wax naan at mi. atum musiba la atum balaa déedéet. at mi atum xewal la. atum xewal at mi teru nii. at mi teru nii atum xewal la. atum jàmm ak salaam la atum sutura la. waaw dina bëri ci yokkute ñu ci am yokkute dina bëri trop. ci at waaw ci at mi atum bànneex la atum xewal la waaw nawet bii nit ñi doon coow nii du bekkoor nawet bu baax lay doon ci gàtt na yàlla. waaw atum xewal dëgg la musiba nag du ñàkk nag ci at. waaye nag comme fi ñu koy aj du fa àgg fi ñuy yaakaar ne lay àgg du fa àgg mu ko ci àdduna. incha allah macha allah bëggoon na gën a dugg ci yeneen point sax mais waxtu bi moo ñu ko dul may dab nañu. yaakaar xuusal naa sax tuuti ci waxtu bi xam naa dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo ak lu bëggoon a doole ak nga joxe adresse beeg numéro téléphone yoo xam ne si leer na la képp ku la soxla ci la lay woo. waaw santal yàlla benn bu baax a baax ci dara bi nga ñu dalal waaye tam du wax tamit ne. comme ni ma waxoon ci numéro téléphone mooy dañ ma koy wax ne ma fi mu jafe na trop nee naa waaw jafe nag moom mënta ñàkk waaye nag bunti sax numéro téléphone bi ma joxe mooy 70 402 40 76. am na Expresso la am na ñu ko yoreel. ak 77 034 83 90 boobu sa numéro ci leen da am na ñu ko yoreel. waaye numéro 11 bii di 402 40 76 77 402 40 76 boobu képp ku ci wootee lu mu jafe-jafe bu ñu ko décroché rek xamal ne sëriñ bi nga wax. jërëjëf incha allah damay tàggatoo nag mooy ñun ñi nga xam ne ni ay ñànkatu yàlla ay nit ñu war a fonk leen dëgg la ñun ñëpp nee war a fonk waaye ñun tam dañuy war a fonk leen ndax tey bari na tey dogalu yàlla def tey ci àdduna tey daf ko jaarale ci ñun. dama lu gën a métti tey nit ñëw wekk la ay soxlaam mu toog nekk ci. alors xanaa ñëw ne lu tax ngay ñaan yaa moom fi nga xamante ba nga di ko ñaan. kooku ñun dañuy jëflante garab xam du ko yëg. te mën nañ see jëlee lu nekk. beneen bi ci topp mooy bay na say yoo xam ne bu mu si jàppatoon des na bu yàgg bay na place liggéeykaay yoo xam ne bu mu si jàppatoon tey dàq nañu ña fa nekk di liggéey bu yàgg. bëri na yoon tukki yoo xamante nii sax mu si jàppatoon ci tukki di dem. yooyu noonu nag yàlla di ci dimbale ñu siy ñaan di ci am sax ak sutura. muy am loolu dañu ko war a mën a fonkee dañu ko war a mën a wegee. waaye soo waxee rek ñu sànni ñu ay baat yu kii te ñu la koy sànni am na keneen ku ñu gëm ko dul yow dañ daal gëm waaye gëm nañ keneen ko dul yow. xam nga loolu moom loo xam ne nii la lu doy waar la lu ñu war a bàyyi xel la. waaw dëgg yàlla rafetlu bu baax a baax. xam naa daal ñu ngi kontaan bu baax ci yéen. di leen jaajëfal di ñaan yàlla tawfiq taysiir la jaar yàlla seetlu ñu ko ñun ñëpp yaara bi. jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di wax waa askan bi yëpp ne leen ñu leen yaakaaral xew bu baax a baax képp koo xam ne ñëw na si ñun dinañ ko tànn yow ci njëkk ak tiraanga teg ko ci lislaam ak sunna ak kolore incha allah am na sax lu ma fàtte wax muy nit ñi nga xam ne dañuy ñëw jëflante ak ñun rek dem ñun gën ñuy def boo jëflante ak ñun ba pare bu fekkee nit ku sàmm kolore bi day gunge ci say mbir
di nga toog sax bés ñu woo ne la ne dafa am na li safaan naa nga gis ne nangam ndax xam nga nit ñi seen yitte yi léegi daf leen yóbbu ci dañuy am jot sax bu ñuy demee di gëstu seen i biir ci bàttin wax dëgg yàlla waaye nag ñun yàlla dimbali nañu wax dëgg yàlla yenn saa dañuy toog def yoo xamante ni yàlla daf ñu wan mbir nit ñu bëri ñoo xam ne dinañ jëflante ak ñoom ci li nga jëflante voilà su ko defee bu ñu xëyee nag bu ñu toogee mën nañ ko wan ne ko gisal naa boo ko saraxee kat baax na nga jaar nii def nii alhamdulilah loolu yàlla may nañu ko baax a baax incha allah ak yeneen yoo xam ne xañ fi mënuñ ko wax alhamdulilah